Micah on the track. Fatou Ndaw Fatou Ndaw wa kaay jërëjëf kaay xanaa da nga doon dallu yaa ngi ci jàmm law bi taxaw kaay ni ñëw law bi gisul ko da xam nga ne law bi mooy na bokk koy xam nga ne ñoom askan yoroo ci ni ma wax kenn dafa na waaw wala yor nga crédit. su ma juumul sama téléphone desul na ko ci crédit. da ngay wax na ngay tam mu gaaw woote la ñu dindi bësal kii bi mu ngi dem. waaw baax na jërëjëf allo waaw allo Asel waaw moom laa soxla waaw moom laa soxla waaw jox ma ko waaw man allo na nga def yaa ngi ci jàmm waaw man si seen bés bi da ngeen ci wax mu gaaw parce que man dama bëri programme fi mu ne nii am naa juróom-benni programme yoo xamante ne mu ngi sama ndodd fi mu ne te bëgguma leen a war da ngeen a yàgg a wax ak man day gaaw boobu nag man ma xam ba xam lu ngeen bëgg loolu lan la jóg man ngeen ko jox wala ñàkk ngeen ko jox waaye yow ñàkk nga waxoon programme wala man nga waxoon programme bi lépp waaw 350 000 jox nga ko ñàkk yow jërëjëf waaw jërëjëf loolu lépp waaw jërëjëf leer na yow kay ni nga wax leer na jërëjëf sama jaar ma jërëjëf maa ngi ba ay leen baax na soo yoon nekku ci ko warkat bi ay warkat dëgg ngeen jërëjëf ñàkk ba jant bi tàngee la tey dëkk bi na tàng kaay yooyu ñu tàmbalee di doon. waaw xam nga def ci féeli. waaw moo fa naan xoolaa. man nag ba sama xel demee ci 300. kenn dama nekk ci kam da. dama nekk sama série bi. ñaam ko yéen daxal mu ñëw parce que caaxaan yi yow bañ la joxee ba tey war nga ma ko mën a jox nag daxal mu ñëw lay tax mu ñëw. yow man dofluwuma nag ñu waxi nit la ñu wax ku mën a encaissé 350 000 law yii man ko dugal ci sa poste bii man ma gën a xaalis joxoon ñu ci jëm ci ko dem ci suñu bi lan moo la xiir ci lu mel noonu 350. waaw 350 000 Astel woo naa ko moom laa coupé léegi nii. Astel law ba mel. waaw Astel law. moom man mii. yow da jaawate. yow yaay benn jox naa ñànku sa jarbaat bi 350 000. 350. loolu la ma wax dofoo ci ne jàppul yéen a xaalis bi laa la wax dofoo. waaye ci la loolu ñaata franc la. mais man da ànd ak ay xaalis bii nii man sama xel ci gawul na. 400 francs la nga indi xaalis bi laa wax. fàttali naa ko nag fàttali naa ko. vraiment de na xoolaa bu baax ne ko nag tànn bu baax ay njëkk naa na xoolaa bu baax. mu ba ñànku doo ma fontoon ni kii laa woo Astel Lawbe laa woo léegi programme bi yow lay xaar nii ma répété nga dégg programme bi Astel yow lay xaar daa wax leen ma lu leer ah déet sëñ ñi xam naa dañoo yéeréeroo waaye yëkkati naa 350 000 ba jox ko ñànku xanaa da ngeen a dégg ma ne ko jërëjëf. waaw li dëgg. ah wax dëgg. te jënd na. day dàqal bi. 350 000. mais après. xoolal bi ma ko joxee. waaw. ma yow damaa waxoon ne ma dama laa yàlla ci yël man.
waaw yow loo ma waxoon. waaw dama laa yar ci yërmande loolu. waaw daa waxoon doomu aadama toog gis mu nekk ci ay jafe-jafe da nga ko war a dimbale. waaw loolu bëgg na 300 000 indi ba pare 350 000. non da nga lekk. waaw yow dara su ma gisee ni nekk ci ay jafe-jafe naa ko dimbale. waaw. soo yoree comme ça yàlla su la loolu wax nga ma ko ñaari yoon. waaw Babacar Sall mooy borom biigu lay bi rek wax na ma ko ñaari yoon mu ne ma. waaw yàlla su la joxee lu ëpp say soxla danaa séddale loolu. yaa moom loolu ay waxam la loolu daal sëñ bi la ma koy xalaat. voilà ma yaa su la joxee lu ëpp say soxla danaa séddale loolu. da ngaa war a sédd ñeent. waaw bi ma waxee loolu mu tudd 350 ma xam ne yéen say soxla yow départ 3000 lañ lay joxe 350 bi ëpp na si après ak ma xalaat ni moo xoon ne da ngay dimbali jaamu yàlla yaa ko jox mami pour mu dimbali ko jox ko yaayam pour dépense quoi. mami mami ci kër gi. mami ngay que 350 000 jox. waaw daal nekk ci ay problème bi amul xaalis. waaw yaa ngi leen jël sama gàtt ba mu ne ci problème. ah mami. waaw. kaay. yow la nekk ci de. yoonu néew ji da lekk 350 000. ah xam moo daal naka de. mami taxawal waaw kii laay laaj boo ko piisee ma tàmbali li ma la wax rek leer dégg nga sa gën gi su ma ko déglu moom moo fàttali léegi ñu mën a. yow maa la gën a tàng jël dëgër jël maa jaay reewane kii ndax daa yëkkati 350 000 jox la waaw wala déet wala ñuus de ma ne kii dalaa jox 350 000 waaw alhamdulilah. yow yaay naa fekk yaa di saytaane yaay fii par rapport dëgg kii war naa yëkkati di dof dem fa la ñu jox ko avance xaalis mu yëkkati ko jox la 350 000. mais bu mu gaaluwaal nag waxal la su mu gaaluwaal. mu yëkkati jox la 350 000 nga di ko jël joxuma la ko tey joxuma la ko ëllëg. ah xam nga ne dof la. yaa dof la kay wélu ma la. waaw léegi bu gudd ak bu gàtt. noq waatal ci biir yow bu soobee yàlla moom da nga ñam ci 350 000 da nga dem lëmbali yow da nga lëmbali bés bi wala nga fay ci biir. waaw da nga lëmbali. yow da am nga fule rek ku wélu moom lu la jox baax wélu moom ah déedéet su da xam nga wélu moom. ah lan laa la war a def. li ma koy def man xaw ma ko def man wélu moom nekk ku wélu da nga xam ne kii xanaa mat na. man handicapé wu nag du ma la dóor du ma la saaga du ma la xas kaay. kaay pour lan. kaay. yaa ngi ko juutul. donc war ma ginnaaw nga juutul ba ma rey la léegi. bu ma doon ay. man tuuru may taata ñàkk a taat dina ko juutul. waaw kay. dëgg yow avec sama yow li ma leen parce que soo dem soxlu bu naa jël baaraamam bi luq sama tumb na ko luq bu kay sama daal soxal nga de lu demee nii kaa nga doole beneen waay parce que kii